maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a expliquer li ñu wooyee code QR code QR quoi lu ñu koy wax en français code QR nag dafa nekk loo xam ne nii technologie bu bees la daal te dama bëgg tamit ñu bari xam ko ba xam ne nii maanaam du leen am na ñoo xam ne daal dafa ne dana ni ñu ko utiliser mais xamuñu exactement lan moo nekk ci biir quoi détails yi. léegi nag loolu moo waral ma ne naa ñëw fii pour expliquer leen comme ni ma ko bindee fii rek code QR benn image la boo xam ne nii dafa am ay points noir blanc ak ay gris yoo xam ne en forme de carré la lu ci ëpp code QR yi ngeen dajal yëpp noonu lay mel quoi. léegi nag appareil yi ñoom ñoo koy lire lu mel ne téléphone smartphone yi dañ koy lire. Parce que ñoom dañuy am lu ñuy wooyee lecteur code QR waaw bépp appareil boo xam ne ni am na lecteur code QR boo ko joxee benn code QR mu dina ko mën a loolu ñuy wax naan scanner wala mu lire ko daal. léegi données yi tamit dafa am ay données yoo xam ne nii moo nekk ci code QR boo mën di gis ay données yoo xam ne moom la ñuy def foofu te données yi daf lay permettre nga mën a dem par exemple am na code QR yoo xam ne nii pour par exemple visiter benn site web la. nga xam ne boo ko scanner boo ko kiiyee rek boo ko liiree ak sa téléphone mën na la yóbbu automatiquement ci benn site web. am na yoo xam ne nii pour ay paiement la par exemple boo bëggoon a fay kenn wala surtout ay transactions yu bari yoo xam ne day xew ci internet bi léegi da nga koy jaarale ci code QR boo ko jëlee rek daf lay jox information yi nga xam ne nii moom ngay soxla ci ki nga xam ne nii par exemple moom moo war a def transaction ak yow. soit bu lee daf lay envoyé xaalis wala dafay retirer xaalis wala demee noonu yooyu tamit dañ ko utiliser ci code QR. donc bari na ay anam yu bari yoo xam ne ni daal code QR dañ ko fay utiliser dañ ko fay jëfandikoo loolu dama bëgg ngeen xam ko. léegi même pour authentifier mooy par exemple am na compte yoo xam ne nii en ligne mën nga def sa authentification ak code QR bi nga xam ne par exemple peut-être mën naa am moom la site web bi di jox yu demee noonu. léegi ñu ñëw fii pour expliquer leen détails yi nga xam ne nii moo nekk ci code QR bu ngeen gisee code QR ngeen mën koo maanaam faram-fàcce daal comme ni ma ko bindee fii lii lépp ay termes français la mais damay jëm a débrouiller pour tekki leen ko en wolof. léegi dafa am benn première partie bu ñuy wax lii nag ay termes anglais laa ko bindee quoi mais peut-être mën nañu ko traduire en français mais gisuma intérêt bi quoi dama bëgg rek ngeen xam partie par exemple quiet zone moom mooy bordure bi nga xam ne nii mooy li nga xam ne lii nekk nii en blanc nga xam ne moo wër code QR bi loolu la ñuy wax quiet zone nga xam ne moom comme ni ñu ko bindee fii rek dafa nekk zone boo xam ne dafa vide te moom tamit moom mooy wane maanaam fi nga xam ne nii fi la code QR bi yem ci ay données yi fi ñu yem daal loolu moo tax ñu di ko woowee quiet zone en anglais. léegi beneen partie bi mooy li ñuy wax find pattern loolu tamit mooy trois carrés yi ngeen gis trois carrés yi deux carrés yi ci kaw nii ak benn carré bi nekk ci côté gauche moom la ñuy wax find pattern. voilà léegi comme ni ñu ko bindee fii carré yi ñoom dañuy indiquer ne lecteur QR bi kii maanaam fi nga xam ne nii fi la limite yi yam maanaam. loolu mooy njëriñam quoi après am na lu ñuy wax alignement pattern nag moom beneen carré la boo xam ne moo nekk nii carré bi moo nekk nii moom moo gën a ndaw daal léegi moom moo nekk nii ci côté droit bi ñi suuf nii léegi moom mooy permettre par exemple code QR bi soo ko yoree boo ko tàllalee position bu mag nekk rek maanaam kii bi appareil bi koy lire dana ko mën a lire soxlawul nga muy am benn position boo xam ne fixe la pour mën koo lire boo xoolee code QR foo ko teg rek nu mu kiyee rek appareil bi mën na ko lire parce que loolu li ko waral mooy li ñu wooyee alignement pattern. léegi alignement pattern bu ñu ci jógee am na li ñu wooyee timing pattern loolu tamit benn genre ligne la boo xam ne yombut a gis mais genre L la boo xam ne ci diggante trois carrés yi la nekk L bi dafa composé wu ay partie blanc ak partie boo xam ne nii dafa noir mais L boo mënee deviner benn L boo xam ne fii la ñëw rek L boobu moom mooy li ñu wooyee timing pattern waaw moom nga xam ne comme ni ma ko bindee fii rek moom mooy
nekk benn genre L boo xam ne dafay nekk ci diggante ñetti carré yi mooy ñetti carré yi mooy li ñu wooyee fin de pattern. après cinquièmement am na lu ñuy wax version information mooy partie bi nga xam ne moo situé wu fii nii ci carré bi nga xam ne nii moo nekk ci côté droit bi mooy partie bi côté situé wu fii nii loolu la ñuy wax version information moom tamit benn partie la boo xam ne nii dafay fournir yenn information yi ci données yi nga xam ne nii ñoo nekk ci code QR bi. léegi li nga xam ne nii nag moo des ci li nga xam ne nii maanaam moo des ci code QR bi loolu foofu la données yi nga xam ne nii moom laa wax ne données yi moom moo tax en quelque sorte ñu créer code QR foofu la données yi nekk comme ni wax données yi ça dépend ci ki nga xam ne nii moom moo defar code QR bi. code QR bi mën na nekk données yoo xam ne nii par exemple da lay permettre nga mën a dem ci benn site web wala mu nekk données yoo xam ne da lay permettre nga mën ci def ay transactions wala mu nekk. am na comme ni ma ko waxee rek am na bari na ay anam yu bari yoo xam ne code QR bi dafa la koy permettre nga mën ko utiliser parce que comme ni ma wax dafa nekk loo xam ne nii ci biir dafa am ay données yoo xam ne moo fa nekk ay information yoo xam ne mooy permettre bu ko lecteur code QR bi liiree rek day xam information yi ci nekk. loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information pour ñi nga xam ne nii xamuñu woon maanaam doon gis code QR mais ci détail xamuñu woon nan lay fonctionner. léegi nag li ma leen bëgg a avertir mooy code QR nekkul ne code QR boo gis rek mën nga ko scanner parce que am na code QR yoo xam ne nii mën nga ko scanner mu indil la jafe-jafe ci sa appareil parce que ki nga xam ne nii moo ko defar programmeur bi mën naa am da ci def genre ay virus wala yoo xam ne nii ay loo xam ne nii genre programme malveillant la boo xam ne nii boo ko scanner yow mën na laa indil jafe-jafe ci sa appareil kon nag ngeen def très attention bu leen def rek code QR bu ngeen gis ci internet bi. ngeen jéem ko scanner ak seen appareil bi nga xam ne ni moo yor lecteur code QR loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information di leen jaajëfal ñëpp.